beneen bi ci des Rox dama lay tudd yow laa bëgg a waxal gaaruwaale wu ma yow directement lay adressé suma parole yi maa ngi lay fàttali ne man ak yow dañu bokk yaayu dee sa baay jiitu yàlla na leen yàlla jéggal comme ni ma bëggee mu jéggal suma ndey man Rox you are a single mother am ñaari doom yu baax yu rafet yàlla na leen yàlla màggal TikTok bi stress moo la fi indi woon ngay des stressu lu bari buñ la ci fekk faal yow yaay wax ne 44 maamu dammel nga am amal loo bañ amal loo jomb ca la nga nekkoon continuer ci loolu yaa ngeeg ñaari doom te àdduna dafa gudd tànk man maguma la mais danga ma jox cër ba di ma woowee bàyyi loolu duma ko mus a fàtte ci àddina ak lu mën a xew moo tax ma ne suma life bi maa ko moom duma ko mus a samp saaga sa ndey duma ko mus a samp saaga la yow ci àddina maa moom suma bopp duma ko mus a def yow nag loo wax baal naa la mais dama lay bàyyiloo xel ne man bi ma fi nekkee di wax ci nit ñi yàlla ci biir nit ñi la ma toroxale weer ma yàlla moomu defoon ma ko mooy sa borom yow xamal fooy teg sa tànk ci TikTok bi ak koy waxal bul dugg ci guerre boo xam ne day continuer amalu la njëriñ fii am tim du dara sa tim bi ñu bari tas neen te ñu bari ci sa tim bi ñu ngi wax ak man mais musuma am problème ci loolu ane bu jot di nga am ku génn sa tim di la cottal génnaat ànd bi dëgguwul sa priorité sa bopp say doom bët bu set nga toog di gaaruwaale fii la fi jaamaan wax ak ay jigéen ma ci wax nga wax ca lang ci wax te taxaw nga fii ne jaamaan ñoru la doo déglu musique parce que man nga soxla doo ma mus a am man du ma mus a ràcc ak yow li may rëccu kay mooy bang ma saaga la ma la defoon lay rëccu maa ko def maa ko wax du ma nëbbatu te ba ma ko defee nit ñi xam ne def naa te yow xam nga ne def nga bëggatuma jaar ak yow foofu te duñ fa jaar loo ma def baal naa la mais yii nga doon wax ak Kaliphone xaw ma nu mu demee mais rafetul ci ku am doom nekk en fait yow waru la quoi Rox yow da nga neex da nga daan ñëw ambiance nit ñi bëgg bàyyil nit ñi bàyyil saaga bàyyil gaaruwaale nekkal ci sa bopp yaa def wala defoo waxuma loolu de déterminé wu ma loolu mais yow laay waxal carrément defaral say njuumte te dellu ginnaaw jigéen nga gis nga li Bijou Ngoné ne vivre au Sénégal réussir au Sénégal bépp sénégalais bëgg na ko Ramsi wàcc na Sénégal dem ñeneen day dem yow mënoo dugg Sénégal man Gambien la bu ma xëyee dem Gambie te bis su ma paree damay dem Sénégal mais yow mënoo fa dugg 19 plainte nga fa am maay wax ak yow nag benn ñaar ba 19 plainte mu ngi lay xaar cybercriminalité laaj ko ku la neex donc loolu yëpp dara joru ko lii TikTok la dafay jeex yow liggéeyoo TikTok jandoo jaayoo léegi looy saaga looy xuloo looy xeex toppatool sa bopp toppatoo sa ñaari doom bàyyi nit ñi non jarut ko bàyyi Mama Live jaru ko loolu mënul warul nekk Kaliphone barki démb nga waat fii ne doo musa waxati ñu woon man ma ne da ngay fen mais dama la bëgg a bàyyiloo xel dara àdduna laa lay yee tuuti barki démb indi nga sa doom taf ko ñëpp xàmmee kanamam mu ne woo yaay day tari alxuraan ubbi nga benn porte pour say noon muusuloo barki démb génnee nga benn photo sa doom teg wane sa jabar te taat bu ne nga ruux yaa ngi ci appartement ak Arona xawma lan sa jeeg boobu yaa ngi koy fóon yaa ko flamme Rox dama juum ci wax bi Ramsi mu flamme ko mu ngi suma téléphone abi Arona lu ne la teral da ngeen doon génn ci appartement ngeen nekk xam nga ne fenuma audio bi abi Arona yónnee woon ndaw soosu mu ngi nii suma téléphone mais duma ko teg man duma yow suturaalal jigéen ñi abi Arona mag la suturaal ko appartement ba ngeen nekkoon doon fóonante ba nga falaam ko Ramsi yàggoo soo ko falaamatoon duma ko gis te xam nga ne fenuma audio ba mu yónnee woon ne nekk bi ngeen nekk neexul mbokkam mi bu amutoon duma ko dégg mais duma ko teg duma yow doo man classe yi ñoo dul benn mais dama lay bàyyiloo xel ne am ngay doom te ñu ngi dund Sénégal am nga jabar te mu ngi dund Sénégal
munoo nekk bitim réew di ruux taati nit ñi te sa jabar nekk ci jàmm munul nekk de di nga fi ruux koo kenn day waaxoog bal fekk sa waa kër jam leen ba ñu dee parce que nit boo ko merloo mënatoo contrôle réaction bàyyil xel ne da nga am njaboot soo mënta ragal yàlla nga sóoraale sa njaboot audio boobu yow xam nga ne am na appartement ba nga nekkoon xam nga ne am na Ramsi mii tey yaa def ak defuloo waru la mais nag comme taatu góor nga mën a bëggee ba di ci kontaan góor seet la ngay jooy naan mën nga def lu ne bàyyil taat yi ngay wane sa ndey am na taat Californie te ci taatam nga jógee demal nga sulli ko fi mu nekk nga wane taatam munoo loolu bàyyil taati jigéen ñeneen yaay leen taat la rek mais téye sa taati jabar téye sa lëfal doom téye sa lëfal yaay ba pare di wane la fi jàmbur rafetul bàyyil loolu rafetul génnal ci li nga nekk gentleman coupe du monde bi door nit ñi war a nekk ci coupe du monde nga nekk ci lëfi jigéen ñi suba yaa ngi ci biisu ngoone waroo def lii kii toogal bul nangam yow lan la doo dagg sa koy bi nga dem monte ji lëf aji maas kay yóbbul ma Californie ci xaw ma nan travel waaye ñu daggal ko cuucoom bi génnal ci li nga nekk ñàkk nga fayda torop da nga ñàkk fayda soo toogee mel ni ku am farata mën a dul topp jigéen ñi rek waa neen kii woowal ñii neen génnee 500,000 moom kay neen tappate suma wéef bi gis nga ripaas boo ko bëggee di sañse comme ni comme ni jëndoon nga micro mais amoo bii nekk ci jàmm war a làng Sénégal ne xeet 50 millions teg ne neen def damay takk jabar du nii de da ngay liggéey te bàyyi jigéen ñi ci seen bopp yaa ngi yàq sa àdduna mais non seulement yaa ngi yàq sa àddunaay doom lu leer laa la wax sa doom pour gars yi récupérer ko nii mu jaral leen ñu dugal kenn école fa muy jànge mu iri ko bañ am sa lëfal doom wane ko bu mu la bett de bu mu la bett wax la ci biir wax nag bàyyil sa xel bu baax li ma lay wax du ma waxantu yaa ngi exposé say njaboot ba pare di saaga njabooti jàmbur yi mënta nekk Ramsi mii dafa am ndey dafa am bàjjan dafa am mbokk sa lëfal doom bis bu génnee ci internet bi bu mu la bett de wax la ci biir wax dafa laaj déggin nag pour gars yi jekku sa jabar nii time ko wane ko nii bu mu la bett de parce que tooñ boo xasee tooñ nit mënatoo contrôler réaction bàyyil jigéen ñi nga nekk ndey góor nekkal góor nga bàyyi jigéen ñi Californie Sall du ma fi nekk naan xaj beeg nangam yow laay waxal directement sa jikko ji rafetul yi fi ñàkk fayda yii nga dugal Rox mënoon na ñàkk Rox sa jigéen la bu ñëwee da nga war a wax ak moom farata mais di ko dugal ci bañ di ko enregistré yow Rox war na wax ak yow nga enregistré ko yónnee ko Ramsi yàgg yow ban sa ngay joué yow enregistré nga Ramsi ne da nga koy jaay Rox enregistré Rox fa ngay waxaale ak moom yónnee waa Ramsi yàngu bu ci dëgg ak yow yaay kan maanaam yow sa loyauté yow Californie fan la nekk